صلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي sëñ Moustapha maa ngi jaare ci yow di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi yëpp ñu waa Asna Khadim di leen jaajëfal di leen tatagal di leen wax dal leen ak jàmm ci seen dëkk bi nga xam ni dëkku la ci dëkku borom Touba yi ndax man Thiès bi ma ko jàppee rek mooy aw dogit la ci Touba ndax li fi xew mënta xew fu dul Touba li fi am ak ñi fi ne doonuñu lu dul niti borom Touba sama baay maa ngi lay sant bu baax di la ziyaare di la jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi ma dellusiwaat nag ci waa Asna Khadim day mel ni tur wi rek ni ko sëñ Moustapha wax moo tax waroon a tax kenn waruñ cee mën a jëw ndax sëriñ bi dafa wax ni gouvernement suñ borom bi boo ko doon wax ci tey da nga naan mboolem institution yi nga xam ne da nga naan parlement bi ak exécutif bi ak yeneen yi ci des yëpp dañoo daje réunir wax ni man maa nekk Asna Khadim maay ki gën a kawe ci liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mulkul alil baaxil Khadim ja'alani Asna Khadim liman lahu faddun yadum wasaanani an xidami xam nga sëriñ bi kawe gi dëgg la waaye garanti gi ndax liman lahu faddun yadum kon Asna ñoo ngi leen di dalal bu baax léegi laa koy wax sëñ Moustapha ni ko maxtuma mi ma tàgg maanaam Touba laa ko jënd ji woon te xaw ma ne woon booba dina ñëw Thiès kon ak cant gu wér la rawatina mool bi mool yi dafa set sell lool waaw ñu taamu ko lool waaw taamu nañ ko ci couleur bi taamu ko ci leer gi taamu ko ci mbind mi bu ñuy bind dañuy tànn ay bindkat yu wér-wér ndax ñun mbind mi dañ koy topp mbind mi rek la ñu am waaw kon nag noo ngi leen di sant bu baax di ñaan place bi suñ borom masa barkeel yàlla na boole barke yooyu yëpp def ko ci place bi waaw yàlla na sëriñ bi méngoo place bi muy place am waaw kon dañ la doon tijjil rek ñoo ngi jégalu bu baax a baax